dongo ngi bof di yalwaan ànd ak rafle xiif ak mar ubbil ko magasin yi ci bu la neexe sëñ bee bul ko xoolee ni mu mel yéege ko ngir ni nga mel moom daa tilim te yaay fóot raxas ko fat ko sëñ bee allahu yow rekk ay buur yonen ba moo di maxtaar ndongoy feesal cofeelam wax mébétam yi sëñ bee allahu yow rekk ay buur yàlla yaa di buur yonen ba moo di maxtaar ndongoy fesal cofeelam wax mébétam yi sëñ bee ma sant laawu buur bee borom Njaasaan ma julli ci taaxe yoone jëfe borom Njaasaan dellu dagaan sama cheikh bi izni laay buur bee fukki fan ak juróom ñee jëfe borom Njaasaan ci rakki gàmmu laajoo jëfe borom Njaasaan altine xaaju guddi def tawasul ci sëñ bee na ko sa bismilaay wax jëfe borom Njaasaan yaay sama istixaara jëfe borom Njaasaan nang ma misal na muy mel kunta bi izni rabbe ñaan naa sa barke mbooloo jëfe borom Njaasaan mu takku ak i xéewal jëfe borom Njaasaan na ñëpp xam bu bis ba ndongo li gëm na sëñ bee naa gëm ni man li may ñaan jëfe borom Njaasaan nangu na ndax misaal ma jëfe borom Njaasaan góor si ma gis mu yeewoo mooy ki ma tudde sëñ bee 4 heures du matin ci la jóg jëfe borom Njaasaan fekk na man ma lay woo jëfe borom Njaasaan ngegenaayu nag sama kaw wan ma di moo di sëñ bee kon maa ngi ñaan sa barke jëfe borom Njaasaan ku ma bëgg yàlla na am ndam jëfe borom Njaasaan fala taarixu yaarifu misla haza bi njaasaana lahu sabqu dawaama histoire mësta indi ku mel ni maam Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye tàggkat képp koo xam ne yaa ngi tàgg Cheikh bu Mouhamed Kunta mosoo koo tàggee comme ni ko jàmbaar ji tàggee fa yaa ahla kunta fa man kaana maadiha wa ankarakum xomqun faaqluhu zailun wa antum ladal ashraafi taajiru usahumu fa man raama nayla fadlin fiikumul fadailu ki nga xam ni bu woyee sa xel dem ci Cheikh bu Mouhamed Kunta ki nga xam ni bu waxee sa xel dem ci Cheikh bu Mouhamed Kunta ki nga xam ne doxam ak waxam ak léppam xarakaat yeeg sakanaat yëpp maam Cheikh bu Mouhamed Kunta la moom moo doon wàcceel maam Cheikh bu Mouhamed Kunta kaamin fii ci rawdu bi nga xam ne fii lañ ko denc fa tabarakallahu addina bi yëpp di laaj maam Cheikh bu fan la xalaat bi dikkee ak yëg-yëg bi kañ ngay yaakaar ni am nga yëg-yëg bi ba tax nga gaaral ko say kilifa ñu may la ci ndigal nga yeeyoo ndigal loolu yeeyoo ko di ko wëyal ba tey ñoo ngi laaj loolu fa tabarakallahu nga baaxee ko mbooloon أعوذ بالله بسم الله صلى الله على محمد وآله رضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعبي محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكنتي شيخ سيدي الأمين خنا دي سنت يالله رek julli ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ni rek su fekkente ni da ngaa lëndëm këris daje ko am leer moo lay niital moom moo ñu niital du sunu jàmbaar du sunu judd xam naa ni daal bi may xale toll ci xàmme daan naa wax ci sama xel ni bis bu sama turandoo amee téeméeri at ci biir suuf yàlla naa ko féete booba nag xaw ma naka la te xaw ma ba xam dinaa ko mën yàlla mi dara tëwul doomam ji ñuy wax Cheikh Sidi Yaxya ñëw tuddee ma ko boobu di benn chance te ku ne xam na ni mu mel ci baayam ñoo bokk at yu ñu dund mu ñëw duppi ko yëg naa ni it ba mu ma joxe tur wi ba léegi mi ngi koy contrôler ci suma xaalu bopp it ndax nit ku nekk tolluwaayam lay wax
waaye ma am 11 ans bi muy génn àddina ëdëdu huwa yàlla dogal nag ma gimmee ci kanamu Cheikh bu Mouhamed encore muy caatu borom Ndiassane kooku ma dund ak moom 19 ans yoo xamante ni daf may jële fi place yóbbu ma fi place bi may sant naan ma kay dem defi ay jàng booba matuma ko dëkku lëm mu ñëw fii di ay kilifa am kilifa gu leen di jàngal wax a wax ni ko bis sàngam la tamatul une semaine mu ni leen am naa sama jàngkat loolu junju la keroog ba may dem ñëpp ba ma xeeb ci at waaye ba ma yeggee mu tombeeg 2 heures du matin ci kanamu Cheikh Sidi Yaxya encore doomam ji mu duppee Cheikh Sidi Yaxya mujj nañ di laajte kii xale la wala mag la ma tontu woon ni mbuusum xale la mënu sol yàpp mag olof moo ni ku la tingoom nga sut ko waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxee te ñun borom Ndiassane moo nu tingoo ñu nekk ak bay bu 19 ans yoo xamante ni daf ñoo tette mosuma koo laaj dara waaye lu ko soob mu jox ma yabal ma ay place benn ngoon ma ñëw rek tàkkusaan nuyu ko mu ni ma kaay mu ni ma jigeel ma sa nopp ma ñëw mu ni ma waxal nangam ak nangam foo dem yàlla dina la jox ndam boobaak léegi it rëccuwuma ko ñu nekk fi 19 ans le 29 avril 2006 mu génn àddina Cheikh Seydil Hadji Mambu ñëw toog Alaaji Mambu mi ñëw toog di sët di premier sët bi njëkk a toog soob na yàlla mu def ko na mu ko def Alaaji Mambu mooy premier sëtu Cheikh bu Mouhamed Kounta gis nga way juróom Alaaji Mamadou moo gën a gàttale xilaafa ci doomi Cheikh bu Mouhamed Kounta yi maanaam mi ngi toog 30 mois 2 ans 6 mois mais maam Mamadou at yi mu amoon sañ ci Kamataan 43 ans moom la Cheikh bu Mouhamed Kounta am sañ ci Ndiassane 43 ans loolu boo ko ëddee mooy al ijabatu 43 waaw 43 yooyu ñu nekk fi mu dund fi 74 ans moom borom Ndiassane di ëddadu dalil kon kay sama repère la boo xamante ni moom moo ma inspiré ci jamonoy maam Alaaji Mambu la ma yàlla baaxe 2014 borom Ndiassane mi ngi génn àddina le lundi 13 juillet 1914 mu ñu feete ko 13 juillet 2014 13 juillet 2014 boobu ma lay wax nii tey sama doom Abdourahmane mooy anniversaire am mi ngi nii loolu yëpp ci mbir yi la pour rek nga am ci jàngat bu ma la mën a wax loolu borom Ndiassane la du man yàlla dinu dimbali ñu ciy nab nabi boobaak léegi kon ren la def 109 ans waaw kooku ndimbalam la léegi bi ñu ko defee nag centenaire bi maam Alaaji may ma ko mënoon naa koo def mu ne ma déet tuuti nga ci waaye dafa ni ma bàyyee naa la ko keroog ñu fàttaliku ni dafa jógee ci kër gi ñëw ci siyaan yi ak man ñëwaat fii ci bëccëg bi delluwaat këram ñëwaat ci cérémonie officielle bi kon kay kooku mi ngi te nag lu ñu indi këram mun leen Cheikh bu Jóoba koy def dem leen yónni ko loolu kon la ma ko ziyaaroon ñaan ko yàlla defal na ma ko ma ni nag lii dootul dakk lii mooy historique bi ma ni 13 juillet fu mu ñëwate ci calendrier grégorien muy miladier bi Seex al Xalifa doon wax danaa ko taxawal lii moo tax fu 13 juillet jotee rek ñu génn li ma ci yéem nag mooy moom moo ko yenkeew nit tey bi ma tourné gis nit ñi dama jaaxle bi ma leen gisee yéen it dama jaaxle kon moo yable yiw wi yàlla nañ ko bokk doonuma ci dara lu mooy fas yéene doon seen jàmm te xam ni moonu yenkeew ñu topp seen ginnaaw yàlla nañ ko gën a bëgg moom yàlla nañu xamal li nu tollool parce que xam léppam moom mënta nekk waaye bu fekkente ni dafay def te jël li nanu jox lu ñu àttan lii daal laa doon wax xol bu fees lool ba kàddu yi fattu mënuma koo génne fa tabarakallahu ñi ngi woo ñëpp borom Ndiassane moom wàccoon ak ñun li des kay mooy ñun ñooy fay bor bu mësta mat bu mënta mat bor nag su mënta mat loo am da nga cay dugal loolu rek la na ñëpp ñëw te xam ni ku ko def doo ko rëccu kii de nitu yàlla la pourtant nit ñëpp yàllaa leen sàkk lu tax ñu naan nitu yàlla mooy ki xaritoog boroomam xaritoog moom nga bëgg buur nag buur bëgg la moo ko gën mooy xàjjale diggante murit ak marit ak muraad sama turandoo muraad la kaay leen jëf ci muraad bi yàlla fay la. macha allah kaddu yi rafet na Cheikh bu Mouhamed Cheikh bu Diop suñu nijaay ñoo ngi lay ziare di kontaan lool ci occasion bu rëy bi nga xam ni yàlla mënoon naa def nit duddoo ci tariqa bi màggee ci ba génn àddina te du am occasion bu rëy bi kon ñoo ngi lay ñaanal bu baax yow mi nga xam ni yow la yàlla dëppale xéewale la ba nga wooñu ci lu rëy li yàlla na yàlla fay la macha allah mi ngoog ila miftaaxi Ndiassane fii xuyurin wa mafxariha waarisi buna ama ki nga xam ni Ndiassane ba mu koy ubbi ci ay yiw rek
la ko ubbee moo tax ñi koy wooteel kaamil di ko fàttaliku di ko zikaral di ko way fa tabarakallahu comme ni ko cheikh bu di waxee moom mi doon ko way macha allah moom mi ila miftaaxi Ndiassane fii xuyuri boo ma faxariha Ndiassane yëpp seen puukare waay cheikh bu Mouhamed Kounta la waaye waari si buna ama mooy ki doon maam cheikh bu na ama wa fiikum barakallahu assalaamu aleykum macha allah cheikh Sidi Amin